Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaw tur bi naka la. Nadia. lu waraloon sa teewaay fii tey. pardon. lan moo waral sa teewaay fii tey. mu sell mi. waaw moom nga ñëw pour gis. waaw moom laa ñëw déglu. ndax gëm projet bi. ndax xam naa li ñuy wax tey lu am solo la. waxtaanam daf ñu neex te moom la ñu wóolu. kon nag moom la ñuy topp fu mu dem dañ koy topp tamit. waaye wax ne da nga bàyyi sa lépp pour ñëw fii. waaw dëgg la. mën nga ñu expliquer. yàgg naa ko xeexal nag. J'ai milité auprès de la diaspora. Au moment des élections, j'étais en France. taxawal naa waa diaspora le 25 février le jour bi mu waroon def élection bi ñu reporté woon faute électorale bi. Nous la diaspora on a fait un genre de meeting à la place de Lille. Après ma ñëw Dakar te bi ma ñëwee dama egsi fii le lendemain ma lakk te depuis maa ngi tëdd nag 3 mois. ba léegi mënuma participer je fais partie de Pastef Dakar Plateau te ba léegi mënuma participer à aucun événement aucune réunion te keroog j'ai raté celle du Grand Théâtre mais aujourd'hui j'ai dit même si je suis pas complètement guérie waaye jaral na ma ñëw taxawal fii déglu mu sell nii voilà loolu moo ma jaral nag. nga ñëw fii Anse Bernard. Anse Bernard ci ñëw premier ministre bi. voilà. te ñun projet bi la ñu gëm fu mu dem ñu topp ko ndax gëm nañu projet bi yal na leen yàlla may